santatina buur bi moom àddina ak laaxira. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ci ndigalu Cheikh al Bekaay ibnu Cheikh al Bekaay ibnu Cheikh Abi Mohamed xalifatul am li tarixatil xaadiriya ak ci ñaanu kilifa diine yi ci réew mi yëpp. AFCBD muy association des amis fidèles de Cheikh Bou Diop ñooy am mbégte ak contentement di leen yëgal bés bu mag bésu sant bés bi nag ñu ci war a sargal jàmbaari l'islam bi ki nga xamante ni du jug di liggéeyal borom Ndiassane l'ambassadeur de borom Ndiassane kookan la ñu ne El Hadji Cheikh Bou Diop. ñu ni bés bi kañ la ñu ni le 3 octobre 2021 fële sa théâtre national Daniel Sorano. mise en place 19h. entrée bi di 3000 francs VIP 5000. bés baa ngi noonu waaye nag ñu war koo darajaleel ay nit yu màgg bokk na ca docteur yu Mati Fall marraine officielle AFCBD ministre conseil du président de la république Serigne Ahmed Khalifa Bekaay chef religieux à Ndiassane Serigne Khalifa Kounta ëmnu Cheikh Mouhamad Abdallah chef religieux à Ndiassane Cheikh Mouhamad Kounta chef religieux à Ndiassane Cheikh Ibrahima Kounta maréchal de Cheikh Abdoul Khadir Djeylani chef religieux à Ndiassane Cheikh Abdou Khadir Djeylani Kounta fils du Khalif à Ndiassane soxna Adja Astou Kounta bintu Alaaji Mambu soxna Adja Umu Kounta bintu Baybu soxna Maguette bintu Cheikh Ibrahim Sonatel Adja Fatou Cissé directrice des archives nationales madame la maire Adja Fatou Ndiaye Diamniadio membre d'honneur AFCBD Adja Astou Fall membre AFCBD monsieur Aline Chall maire de Guédiawaye madame la maire Ndeye Diallo Ngrigne Mambara monsieur Sidi Sissoko Belgique madame Awa Gueye présidente Prask monsieur Souleymane Ndoye président du conseil départemental de Rufisque soxna Asia Diouf Castor Dakar monsieur Ousmane Sa maire de Serif Lo madame Oummi Mbacké bintu Serigne Sidi Mbacké Abdoul Ahad monsieur Albendoy maire de la commune de Rufisque Est monsieur Bekaay Diop cadre à la Sonatel Badjen Ñilaan Ndiaye au conseil des collectivités territoriales Mamadou Mansour Thiandoum maire de Popenguine Ndayane monsieur Abou Ahmed Seck maire de Bargny monsieur Bekaay Mbaye commerçant à Ndiassane monsieur Ousmane Gueye maire de Saly monsieur Omar Mané maire de la commune de Rufisque madame Nia Awa Keita à Paris Serigne Ahmed Saloum Dieng Nasiruddin madame Ndeye Marème Keita États-Unis monsieur Abdou Seck cadre au Ciment du Sahel madame Mbaye Awa Ndiaye Parcelles Assainies madame Madi Kenya Hadja Aïdara monsieur Djibril Ndiaye Faye adjoint maire à Bargny monsieur Souleymane Astou Diagne professeur à Bargny monsieur Massamba Diagne cadre à la banque monsieur Mohamedou Taha Samb responsable politique monsieur Ablaye Mbaye adjoint maire à Guédiawaye monsieur Abdou Karim Bey DG du port autonome de Dakar monsieur Ousmane Gueye opérateur économique monsieur Aline Badara Diop secrétaire général adjoint au gouvernement. acca mbokk yi bés baa ngoogu yamook dimanche 3 octobre 2021 fële ca théâtre national Daniel Sorano bu ko kenn wute ngeen ñëw ñu ànd ak nabien bu mag bi di El Hadji Cheikh Bou Diop mu bégal ñu ci Seydina Mouhamad ak mag ñu baax ngir bépp leeral woote leen ci 77 732 51 29 wala 77 683 57 53. yéena ma laajoon lu bees kon andi naa daaj yu bees na ngeen ñëwandoo saal ba fees faaw ma way sama wasila